maanaam daal yu baree bari yu ñu leen di tuumaal ci ay kàddu yu ñu ne dañ koy yëkkati di ko teg ci mag ñi ñuy wane ne loolu doonul seenub liggéey nooy jàngate jotaay yooyu ak tolluwaayu réew mi ci situation boobu. jërëjëf laaj bi am na solo lool. ñoo ngi leen di massawu di massawu képp ku ci bokk moo xam ci mutasawwifuuna yi nga moo xam ci salafi yi nga moo xam ci wahabi yi nga foo ci mën di nekk dafa am lu ñu bokk te duñ dañ di ko bokk ba yomal xiyaam wallaay sëñ Mbàkke al bay'atu al aqaba bi ko yonent bi di woote sallallahu alayhi wa sallam daf ne Abbas kaa ñu dem bokkoo ci yëf yi waaye bokk nga tey ab yéefar nga waaye réunion bi da la concerné ndax lan ndax li nga mën a wax ci bokk defar ko ci bokk nekk bi yéefar teewul nga man ko te yaakaar naa ne ñaari gub yi ngi fi tudd yëpp Mbàkke amu ci bu ñu war a jàppe ne bokkul ci diini ji dëgg la tey waaw su ko defee izalatul munkar même bu lii dee munkar soo gisoon munkar ci sa mbokk nga bëgg izala munkar ba am na yoon woowu boo ko jaaree munkar ba duutul nekk munkar léegi ashaddu lay nekk léegi nag bu ñu bokkee penc mi nan waxtaan ku ci nekk nangul sa morom ne ab jullit nga ku ci nekk nangul ko sa morom ab jullit nga di ci war a dox sol seenu dal ñoom tam dox ci ba nee ko Mali defe ñu defe ko noonu ñëpp nu ànd ndax bëreegunu dëgg la bëreegunu nun waa xeetu alayhi salaatu wasalaam bëreegunu léegi nag bu fekkee ne nit dafa jóg ci wàllu izalatul munkar te xàmmeewul lii munkar ak ashadu munkar ak maaruf su boobaa mën na dootul waxati ci mbir mi waaye dafay informer que indi diw lii mu def wirut waaw diw lii mu def wirut te it koo ne li nga def wirut tontu la mooy yow li nga def wirut waaw kilifa it dafa bokk ci liy maye jàmm képp ku ne diw mi sama kilifa la ak nu kilifa ga man di mel boo ko fonkalewut mënoo fexe ba mu fonk sa kilifa dëgg la tey sëñ Mbàkke fukki at ak ñett la yonent bi am Makka sallallahu alayhi wa sallam di romb ay matt wallaay matt ya ay yàlla lañ matt ya ay yàlla lañ ca seet ñalan samp xam nga lu ko suñu borom waxoon bu ci saaga genn matt wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillah fa yasubbu Allah boo fi saaga ak matt duñ la saaga yow man yàlla mi la ñuy saaga ndeysaan allahu akbar wallaay waaw wallaay loolu képp kuy liggéey ci penc mi moo xam da ngay def tabliix moo xam da ngay def daawa xàmmee leen te xam ni nga koy doxale muy lu am solo oustaz ndax foofu nga daanee lay ci wàllu daawa ak tabliix ndax léeg-léeg li indiwu yi léeg-léeg yenn réeroo yi dañuy wax ne li ci ëpp te léeg-léeg bu ñu waxee ci réseaux sociaux yi rek xel dem ci ñi nga xam ne ñoo ci nekk tañ ne dañuy wax ci mag ñi naka sudul noonu léegi loolu noo koy jàngatee ndax léeg-léeg itam ñun ñu xër ci diine mu yóbbe ñu ak parparloo wala mu yóbbe ñu taxawaay nga xam ne li waa ji di def mën nañ koo jël askanale ko kañ ne mooy kilifaam te kooka kenn mosu koo dégg mu alladina uxrijoo min diyaarihim ñooñu dañoo am mérite bu rëy bu leen yàlla takkal uxrijoo min diyaarihim mooy liñ daj ñoom génn leen seen kër yi nangu seen alal yi loola kenn du ko daj uxrijoo min diyaarihim wallaay réew moo dem nag am na fa nga xam ne li fi nekk ñoo ko samp alladina uxrijoo min diyaarihim waaw liñ daj ci diine kenn munti ñëw ginnaawam daj ko nga xam ne mooy daa mel ne yaa ngi ciy jublu saxaaba yi nga xam dañ leen a génnee seen i kër ñu gàddaay ànd ak yonent bi lu nañu daj ko penc moo dem nag am na ñooñu ñoo xam ne ay fondateur lañ très bien est-ce que neel benn oustaz wala si na tabawu daara wal imaan wallaay min qablihim tabawu daara wal imaan mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy propagande
ñoom fekk nañ ñu fi samp ñu koy wutali gaay. waaw très bien. est-ce que ñi leen ñetteel. alisina jaaw min baadihim. ndeysaan. tey alisina jaaw min baadihim nag Mbàkke. sunu borom ne yaqulu rabbana. mooy dañu nangul ñu njëkk ña. nangul deuxième groupe bi. luñ def mu jàpp. waaye alisina jaaw min baadihim suñu nangulul groupe bu njëkk ba. nangulul deuxième bi. duñ def lu jàpp. ndax yàllay sàmmal groupe bu njëkk ba ak deuxième groupe bi liñ ko defal moom. noonu la ko bëggee. noonu la ko bëggee. waaw noonu la ko alxuraan jàngalee. moo tax yow mi nga xam ne tam yow yaay yilif ñooñu. docteur Ahmed Lo yàlla na ko yàlla yokk wér. amiin yaa rabbal aalamiin. bi muy indi lettre yooyu. deuxième lettre am bi. lu jara yaatal la. waaw mooy lettre ki ngeen jàkkaar lool di wax ak moom bàyyi ko fa di wax ak kilifaam. waaw parce que dafa wax première lettre fii laa ko jëme. waaw deuxième lettre fii laa ko jëme. troisième fii quatrième fii. 4 lettres. nga ne deuxième lettre bi lu jar a yaatal la. deuxième lettre bi lu jar a yaatal la. parce que daf doon wax ci nit. ki nekk ci pénc. bëgg a wax ak waa pénc bi. waaw nooy mel. noo koy defee. dëgg la foofu lu jar a yaatal la. wallaay ki ne ci pénc mi war a wax ak waa pénc mi noo koy defee. waaw parce que pénc mi. soo jógee jàpp ne liy defar diina ji mooy dal ci kaw mag defaratoo déedéet defaratoo waaw loolu mat naa xam. waaw ndax li ñëpp xam sunu wajuru sëñ Sall daan wax lu ci waay wax mu wér mu doy dëgg la waaye ki nga xam ne daa am ak kilifaam fonk ko lool gëm ko lool bëgg ko lool jeex ca takk nga am baat boo teg ca kilifa googee maître Wade daf daan wax de fekk ñun mu taxaw nga dugal sa loxo ci poosam jël la ca nekk ne ko nan jàmmoo naroo jàmm tey te loolu ñu koy def oustaz léeg-léeg ci débat lay doon xëy na ci whatsapp bi wala ci ay waxante yu mel noonu. waaw saa bu nit nekkee ci débat bëgg jaar ci débat bi wax ci lu ca bokkut ma nga yàq débat ba ma nga yàq penc ma ña koy dégloo ko seetaan dëgg la te nag lu jara bàyyi xel la boo amee kilifa yi te moom tam du wax ci yooyu waaw liñ koy dimbalee mooy bañ di wax ci yooyu tey waaw di bañ di wax ci yooyu wallaay moo tax wax bu ñu daan jàngal nit daawa waaw tabliix moom jërte jàngale tabliix jërte jàngale déedéet lan mooy tabliix mooy ku dégg waxtaan wa am solo nga partagé ko lu lay tabliix waaw partagé de moom daanaka loo jot mën nga koo jot li jeex na fexeel ba jot ci rek waaw bu dee wax ju safaanoo waaw tabliix ga mooy bu ko kenn jot na yem ci yow waaw dëgg la na yem ci yow kon kooku mooy jot li kooko jot li léegi daawa nag kooku moom ñëpp waru koo def ndax ca Makka ca ajug yonente ba fal yuballighi shaahidu minkumul ghaayib ca la am dëgg la waaye ca waxtaan mi balliqu anni walaw aaya balliqu anni fexe ba ñi ci jotul jot ci kon ñoom dañuy mooy kookoy daawa ji moom c'est-à-dire bu doon kuy wut la buñ koy nat dañ naan da nga naan mooy ki jàng am xam niñ koy defee yi war a daje yëpp daje mu dem defi ko penc mu waxal ñu dégg ko dëgg la kooku dëgg la wala Salif partagé ko mu partagé ko Saliw muy dem loolu mooy tabliix moom ñëpp a ko war a man ki ne ci tabliix nag toll ca bu daawaa rek mu yàqu dëgg la ki toll ci tabliix bu ko fi bàyyee di daawa rek mu yàqu tey ndax ki ne dafay daawa shahid sunu borom moo ko wutali ay ponk ne ko nii nga koy defee udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati ahsan ndeysaan te ñu bokkul ci diina ji bu dee ñu bokk ci diina ji noo war def tey waaw bu dee ñu bokk ci diina ji la war a gën a rafet nag moom day weesu lool sax nag day weesu loolu waaw day weesu loolu loolu nag mooy waral formation yi baax na ci moytu yenn yi baax na ci ndax
nit moom saa boo ne ko nekkoo ci dara lam lay faye mooy yow it nekkoo ci dara. dëgg la de dëgg la de. waaw nekkoo ci dara. mooy la yow it nekkoo ci dara. loolu rek la. yàlla na yàlla dimbali. amiin yaa rabbal aalamiin. te nu bàyyente xel. waaw nu bàyyente xel. Oustaz itam wàllu violence it war nañ cee wax bañ koo gaaw a jëfandikoo damaa xamul ba xam fan la lislaam di nangoo loolu bu dee dana ko nangu. waaw lislaam moom violence moom bëggu ko. bëggu ko. ñàkk pexe cee yóbbu nit. te ñàkk pexe ja war naa dem ba sës wala bu jeex. waaye it ku bàyyiwut yenn yi. yow yaay woote violence bi. te itam woote ko baaxul ci kenn. ci ka koy woote. ci ki jóg di ko def. waaw moo tax ñaari ñëpp a war a moytu loolu. dëgg la kon jar na. solu dàll. dem seeti ñaari groupe yëpp. kemt lay kàttan. waslu aqli islaahi zatil bayni. ndeysaan waaw. nag penc mi am islaahu zatil bayni. tabarakallah wax ak ku ci nekk ci penc bi. ku ci nekk xam li ngay wax ak li ngay wax ci mag ñeeg ñoom seen yooyu. jërëjëf macha allah am na solo oustaz ndax jàmm gën ndax itam loo xam ne buñ ko waxee ci mbokkuk deret yaa ngi wax léegi Abbas ñoo xamante ne ñun ñëpp rek ni ñu bokkee doyoon na sëkk ci ñu mën a bokk dëkk ci jàmm. dëgg la léegi ngëm-ngëm beeg lislaam moom dafa ñëw ngir rafetalal ñu mbokk googu waaye ñëwul ngir tàqale. dëgg la ba ñu tàmbalee nag léegi nga xam ne. man fii laa bàyyi sama bopp. nekk ca sëñ Mbàkke. man ne sëñ Mbàkke mii mbubbam mii mu soldat tilim. waaw. léegi man naa am su ma sëñ Mbàkke déggutit am ku ma dégg ne ko yàq gën a tilim boobu foofu. dëgg la li ma bëgg wax rek mooy ku ci nekk li nga am muy sa kilifa nañ la ko fonkal. ak darudaat alxams jàng nga leen. la ci jiitu mooy xifzu diini. waaw nit ki dañ koy sàmmal lim gëm. ndeysaan wallaay. waaye boo ci duggee wax ci ay bëgg sikk ak ñoom seen yooyu day wax say ay bëgg sikk. te ñun sax dafa mel dañoo am suñu maanaam am nañu ne suñ kanam yu dul suñ biir daal. maanaam temps bi bu wax dëgg yàlla weer wi ak ay bis gi li ñu dépensé ci temps ci suñuy diggante maanaam loolu sagalul lislaam am na yu jàmp yoo xamante ni loolu moo waroon nekk. ñun fi ne li doon sagal suñu lislaam. ka nekk wahabi. ka nekk salafi. ka nekk suufi. ka nekk nangam nun ñëpp doon suñu yitte mooy. nan la ñuy def ba avortement médicalisé bii kenn du ko fi jàllale. waaw. la ca des nag ku ñibbi sa jàkk. julli sa julli. waaw parce que yi ñu wuute noonu teewul ñu doon ay jullit. waaw gannaaw d'accord nañ ne mën nañ koo wuute te du yàq dara suñu ngëm-ngëm. man sax jàpp ma ne ay xale yuy saaga ci internet bi sax war nañ ñoo sax jaral mobilisation bu toll nii. bu nekkee ci li ñu war a nekk bu yàggee dootuñ ko tal. waaw de du ko jar waaye suñ Mbàkke ku bàyyi xët. waaw fa muy dal nàcc. waaw loolu dëgg la ku bàyyi xët fa muy dal nàcc. aw xët nii. lu mu tuut. boo ko bàyyi muy dal. fa muy dal nàcc. waaw parce que loolu wax ju xóot la. waaw. moo tax ci magi duwaat yi. daan bàyyi xel loolu. waaw. magi duwaat yi. dañ daan bàyyi xel loolu. ba demee ci ñoom Demba Diop. fii ci xarakatu alfalaax. dañ daan wax ñoom dañu am lu ñu tuddee sifaatu sit. nañ la ko jàngal. duñ dékkoru benn munkar. du ci politique. dëgg la du ci diine du ci nangam. dëgg la ci lañ la daan def ba nga xam ne yow da nga mën a tabliix. ñu boole seen jamaatu tabliix. ngay tabliix. ñoom ñay mag ñu ñuy daawa. lu am solo la. est-ce que wallaay macha allah. waaw am na solo lool jërëjëf Oustaz ci njàngan moomu léeg-léeg li ñu débat nekk ci xam-xam ñu ne ci téere sàngam léeg-léeg mu doon ci suñuy pas-pas léeg-léeg mu doon ci suñuy sentiment ak suñu bànneexu bakkan. yooyu yëpp bu ci nekk. dafa am nuñ koy canaliser téye ko. booy bind muy téere boo ko xasee bind dootul dañ. booy wax muy ay wax. boo xasee enregistré dootul dañ. dëgg la. fu waaye dem nag say sentiment la fa yóbbu. waaw. dëgg la de fu waaye dem say sentiment moo la fa yóbbu. wallaay am na solo Oustaz jërëjëf yàlla na jàmm am. ndax lislaam diine jàmm la te itam jàmm rek moo ñu jig ñun ñëpp. amiin amiin amiin.